delloo na ko nee na dëgg la joo xam ne nii li ci walaakin aksara naasi laa ya'lamuun lépp ci nit ñi nag moom xamuñu loolu mu ni wala tasunnu anna fadlallaahi taala fi ma mada aw sawu minu fi ma yati xayra an al abdi isa taxayara bi nafsihi xayara rabbuhu ma kaana bi fama lakum li sëñ Abdullah doon wax naa ni nit ñi ñooy soppiku waaye yàlla du soppiku waaye bu ngeen soppikoo seen jëmmu yéen a soppi seen bopp mu ni bu leen yaakaar ni kàttan ak ngëneel ci ñi wéy rek la ko yàlla def bàyyi ji nga xam ne dañuy ñëw am na feneen fu mu ko waxoon ci masaalik ne woon na ni bu leen jàpp ni ñi jiitu rek ñooy am xéewal koo xam ni ñiy dikk duñ ko am sëñ bi ni fa maa lakum iza salabtu tariqa bu fekkee ni da ngeen a jaar ci yoon woo xam ne nii ak juba tax ngeen bañ a tàbbi kon day nee na da ngeen ak atta tasilo naam inal awaiqa wal xawaatiya kasiratun nee na mbir yi nag li muy bari lool am nay gàllankoor ak i dagg-dagg ak i pog ak i pakk nee na wala najaata mina ila bi nisrin minallaahi nee na jamono ji ñu toll nag kenn mënta mucc lu dul nga ànd ak ndigalal yàlla ndimbalal yàlla ndax yàlla moo ni in tansurullaha yansurukum wa in yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yaxsulkum faman sallasi yansurukum min ba'dihi wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wa tuubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun sëñ bi ni ku yàlla dimbali nga am dimbal yàlla nu yàlla dimbali nee na ku yàlla gàcceel kenn mënu laa dimbali yàlla bu ñu am gàcce nee na wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu nee na ngeen mooy ci buum gi nga xam ni ngeen mooy jàppante te yàlla tax te bañ a tàggalikoo wa tuubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna nee na yéen mbokki jullit yépp na ngeen ànd tuub ndax la'allakum tuflihuna léegi ngeen taxe mu ni wa ahlamu anna dunya faniyatun muy xam le ni moom sëriñ bi ni adduna faniya day jeex wa kullu man alayha fanin képp ku nekk ci kaw luy jeex nag fokk da ngay jeex wa inna al-axirata hiya daarul xaraari nee na al-axira nag mooy kër gi nga xam ni fa la ñuy sax wa annakum xaadimuuna bayna yaday al-waahid al-qahaar te boobaa dañuy ñëw taxaw ci kanamu sunu boroom waqad jaa al-xitaabu qabla zalika nee na waxoon na lii lu ko jiitu taaliman lima unaalika ngir xamle la nekk foofee ca taxawaay bu mujj ba fa qaala jalla min qaa'ilin yàlla moo ni fa ammaa man taxaa wa aasara al ayaata ad-dunya fa inna al jahima hiya al ma'wa ku jël àdduna gënal loo ko sa bopp ci àllaaxira nee na fa ngay mujj mooy dëkkuwaayu tàppuwaayu sawara wa ammaa man xaafa maqaama rabbi wa nahaa an nafs anil hawa koo xam ni kii dafa ragal maanaam boroom dëgg-dëgg tamu tere nag bakkanam bànneex fa innal jannata hiya al mawa moom àjjana rek la jëm mu ni wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayran wa ahsana ajran nee na lépp lu ngeen def ngir yàlla ñeel seen bopp ci wiiw nee na da ngeen fekk ëllëg fa yàlla mu di wiiw wa ahsanu ajran te muy doon loo xam ni moo gën a màggub yool ndax wa anna laysa lil insaani illa ma shaa nee na nit ki amul li nga xam ne moom la jëf wa anna mashaqqata taa'ati nee na sànjab topp lu metti metti yun siyaal jasaaw aw faa nee na da nga dem ba buñ la fayee ëllëg da nga nekkoon ci lu baax nga fàtte ko waaye nag wa anna la saa satal mahsiya nee na bànneexu mooy yàlla nag taslubuha saqawatu fil uxra buñ demee ba ëllëg day loo bànneexu woon te mooy yàlla tax da nga ko réccu ndax dañ koy dana deñ ca àllaaxira ëllëg moo tax mu ni fa'tabiru ya ulil absaari fi allazina xalaw min qablikum xatfaniyat a'maaruhum wanqata'at a'maaluhum fa saaru sukkaana alqubuuri baada sukkaana alxusuuri
nee na xalaat leen yéen ñi nga xam ni am ngeen gis ci nit ñi nga xam ni ñoo wéyoon ñi ñu jiitu woon min qablikum xat faniyat a'maaruhum nga xam ni seenu dund jeex na wan xatat a'maaluhum seeni jëf dagg na fasaaroo sukkaanal xubóori ñu mujj dëkkee ci bàmmeel bada sukkanaa xusóor gannaaw bi ñu duggee dëkkee ci ay sato ci àdduna dañuy mujj rek dëkkaat ci ay bàmmeel rek nee na fa min man yursaquna nee na am na ci ñoo xam ne nii dañ leen a wërsëgaloon wala def na wërsëgaleen farihiina bi ma atumullahu min fadlihi bu boobaa ñoo ñu defal leen loo xam ne nii ay ngëneel la wa aaxaroona nag naadimuuna mutaallimuuna mimma jasaahum min adlihi bima kasabata aydihim inna allaha la yazlimu naasa sayan walakin naasa anfusahum yaslimuuna muy wax ni payum ñee nga xam ni ñoo defoon lu baax kooku loolu lay fayoo ki nga xam ni deful woon lu baax nag rëccu rek lay def moo tax muy waxaat ci beneen dénkaane moom sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké nee na fa'tabiru ya ulil absaari fala taxurannakum al ayaatu dunya wala yaxurannakum billahi al gharuur mu ni waasi al wasiyatu rabia mu ni dénkaane ñeenteel allati waja ila naas mais bi mu ko juble woon jëmale ko ci nit ñi ci loo xam ne nii da ko doon woot nit ñi ñépp ñu war a àndandoo def comme lii ngeen santaani fii ci liggéey bi muy wax ni toog rek bañ a nekk ci liggéey bi loolu amul njariñ moo tax mu ni fa tuuboo ilay xablal mawti nan tuub bala ñuy faatu wa daari koo xablal fawti te ñu dab li nga xam ne moo ñu faatoon ci ndaw bu dee xale lam defoon ci lu noonu bu mu ne mënatuma am lu baax ndax haqiqati tawba adama awdi dëgg-dëgg tuub mooy boo defatul la nga defoon rek yàlla dana ko far mu ni wa baadiru bil a'mali salihat na ngeen gaawante ci jëf yu ndax wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi wa xayran wa asama ajran waskuru ni'matallahi alaykum is karamakum wa faddalakum ala kasirin min xalqi nee na ki gën a tedd ci yéen mooy ki nga xam ni yàlla moo ko neex mu gënal ko ci lu bari ci mbindeef yi tafdilan kama axbara bihi fi kitaabil aziz comme ni mu ko xibaare ci téeram bu tedd bi huwa allazi xalaqakum wa zawarakum fa ahsana suwarakum wa rasaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun nee na yàlla mi nga xam ne moo nu bind melal nu mu jël suñ jëmm yii mel ni dana koo rafetal ndax la mu waxoon ni wala xad karam naa bani aadama seet na suñ jëmm yi liñ bind lépp bu gën ko cee rafetal wa rasaqakum min at-tayyibat la'allakum tashkuruna nee na fa ahsana suwarakum mu melal loo xam ni moo gën a rafet mu wërsëgal leen ci lu bari mu ne la'allakum tashkuruna wa min ni'amihi alaykum nee na bokk na ci xéewal yi nga xam ne moom la nu suñu boroom defal leen ko an ja'ala lakum ash-sham'a wal absaara mooy bi ñu defee ñu mën a gis may ñu mën a dégg may ñuy xel nee na wa min ma'lumi dururatan muy màndarga yoo xam ni daruri la an al hayya la yastaghni an asil ahya ndax dund maanaam doyul ci mbir yi wala yumkinu li ahadin te jàpp ndiwul ñeel kenn an yanaala shay'an minna ila bi wasitati qudratil baari mu am dara te jógewul ci loo xam ne yàllaa ko dogal natt ko mu am ko walut fii akok ñeewente gi nga xam ni moom la ñeewente doomi aadama wa iradatihi akok nammeelam jàlla wa azza nee na ila gayri zalika nee na ak ci leneen loo xam ne nii du loolu mimma la yaxfa alaykum mimma la yauddu wala yuhsa bokk ci lépp la nga xam ni mënee su koo nëbbu mënee su koo lim mënee su koo takk min anwaayil ni'am ci xeete xéewal moo tax mu ni